asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo di am mbégte nag di leen dalalaat ci xibaar yooyu lañ di ko tàmbalee nag yëngu-yëngu boo xam ne nemmeeku nañ ko ci daanaka weekend bi ñu weesu ci dibéer gi jàpp tey ci altine bi dana wëy nag ci côte Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ci petite côte bi bu boori Casamance ñu ngi yaakaar dal nag géej gi moom dana dal ak ngelaw loolee ëllëg ci suba daanaka bu 9h jotee mbokk yi nag ñu leen di ñaan ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay bu ñu jugee ci géej gi nag jëm ci jéeri ji tàmbalee ko nag ak image satellite bi gis que ni dinañ ami niir yoo xam ne dana xaw a diis lool yuy jógee biir géej dugg nag ci biir dëkk bi rawatina ci boori sow ak boori bëj gànnaar bu ñu xoolee ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba gis nañ que ni asamaan si dana xaw a leer ci boori bëj saalum jàpp boori penku waaye nag niir yi dinañ bëri lool ci bëj gànnaar ak boori sow rawatina boori ndakaaru jëm boori Thiès ak Mbuur température yi nag dana wéy di dal ci yenn gox yi tàmbalee ko nag ci boori bëj Saalum Kolda ñu ngi fay xaarandi fukki degré juróom benn fukki degré juróom ñett ca boori Sédhiou ñaar fukki degré ci diggante Ndar jàpp boori Thiès di des ci dëkk bi nag température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak benn lu ci mel ni Ndakaaru jëm ba ñaar fukki degré ak ñett ba ñeent muy température yi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar ca boori Podor jàpp Bakel jàpp Kédougou ak fa nga xam ne moom mooy Kaolack ñaar fukki degré ak ñeent muy température bi gën a kawe ci guddik tey gi le bu ñu xoolee nag ba ëllëg asamaan si dana wéy di leer ci bëj Saalum ak boori penku waaye niir yi nag danañ wéy di bëri lool ci bëj gànnaar ak jàpp boori sow lu ci mel ni Ndakaaru jàpp Thiès Mbuur ak boori Fatick ak Diourbel bu ñu xoolee nag ngelawu penku la ñuy wéy di am ngelawu penku beewee nag moo fay desandil tàngaay bi dana wéy di des ci biir dëkk bi rawatina diggu dëkk bi jëm nag ba boori penku ak boori bëj Saalum ñi ngi yaakaar fanweeri degré ak juróom ñaar jëm ba fanweeri degré ak juróom ñeent ba ñeent fukki degré ñi ngi koy yaakaar ci boori Kaffrine bu ñu xoolee ci boori sow bi nag rawatina ci diggante Ndakaaru jàpp boori Saint-Louis muy Ndar température yi dana xaw a dal bu baax ñu ngi yaakaar ñaar fukki degré ak juróom ñett ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca boori Ndar bu ñu xoolee nag asamaan si nag dana ànd ak poussière boo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci tey jile jëm nag ba ëllëg ci boori bëj gànnaar ak sow daanaka asamaan su boo xam ne dana xaw a poussière lool ci boori bëj gànnaar ak sow ñu naan tamit ngeen bàyyi xel xibaar yooyu ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay mbokk yi nag ci tënk rek tàngaay la bu fi desandi ci bëccëg gi ànd ak ngelaw penku mi harmattan ak poussière ci bëj gànnaar ak boori sow température nag dana kawe bu baax ci biir dëkk bi fu dul nag fi nga xam ne Dakar ak Ndar foofee température dana dal ak Cap Skirring sax ñu ngi fay yaakaar lu néew lu yées daanaka fanweeri degré li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf